di président Abdou Diouf di président Abdoulaye Wade ak di président Macky Sall mi fi mujj ndax kenn ku ne ci ñoom am na loo def ci li réew mi nekk tey muy lu def ba ñëpp respecté ñu ci àdduna ci kaw loolu laa fas yéene tabax tamit jëmale ci loo xam ne moom la Sénégal nam ma doon fi ñu toll nii diggante bépp sénégalais mbokki Sénégal fête nationale nag saa yu ñu ko waxee ci indépendance dañuy xalaat suñu force de défense et de sécurité ma di leen wax sama mbégte sama jàppale ak sama kóolute ci lépp loo xamante ne jox nañu leen ko dénk leen ko ñu koy doxal te muy luy andi jàmm fii ci biir réew mi ci bitim réew ci Afrique wala feneen ci yeneen dëkk yi di fàttali ko tamit suñu jàmbaar yi nga xamante ne ci nu ñuy demee pour jàmm am ci fépp ñu fay xeex am na ci ñoom ñoo xamante ne daanu nañu ñu di leen ñaanal yàlla yërëm leen te di masow ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ci ay gaañu-gaañu di leen wax nag nguuru Sénégal dina wéy di taxaw seen njaboot ci nu mu ware ren gi teemu fête bi di force des armées au cœur de la cohésion nationale maanaam ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi lan mooy ci seen solo ci liy andi jàmm ci réew mi daf ñuy fàttali ci fu ñu jaar te yàggul dara que ku ne ci ñun war na xoolaat ci boppam xoolaat ci lépp li nga xamante ne ñoo ko bokk ci ni ñuy tabaxee Sénégal boo xam ne Sénégal gu neex a dund la ku wax nag armée wax nation maanaam askan muy wone armée kenn ku ne mën na caa dem xeet boo bokk ak loo mënti gëm ak noo meltu mel donte na nga doon sénégalais rek loolu duñu fàttale nag yeneen sénégalais yi nekkul tamit ci armée ni ñooñu di demee bokk ak di daje armée noonu lañu yàlla boole fii Sénégal te ñu war ko sàmm bu baax a baax a baax ci man ni ma nekkee ki nekk ci kaw armée yi di chef suprême des armées doon koo xamante ne juboo gi ci biir réew mi ci sama loxo la ko yàlla teg benn dëkk muy Sénégal lay fàttali ne moom la ñu am te du ci ñun la commencé du ñun la jeexee kon ñun ñëpp am responsabilité wu sàmm Sénégal ci nu mu waree ngir mën ko joxe ci loxo yu mu gën a seddee suñ njaboot ci di ñëw li ji sama cër mooy tàllal la sama loxo ñëpp dajale ñëpp boole ñëpp tàppe xol yi te fexe tamit ba li nga xamante ne mooy jàmm ak dal gi war ci réew mi pour ñu dem liggéey ko réew mi mën a génn ci guute gu mu nekk wala boog ñu gën ko avancer dinaa ci am taxawaay gu war a war ndax Sénégal dafa war a doon benn bopp bu kenn dul xar ñaar benn bopp boo xamante ne dafa am jàmm ñu jàmmal ko ndax loolu bu sax mooy suñu bàkk muy benn askan benn jëmukaay ak benn gëm-gëm di wax ndaw sénégalais yi que gis naa seen jafe-jafe dégg naa seen métit waaye dinaa jël seen gént ak li ngeen xamante ne moom ngeen namm ci defaru ak defar seen bopp defar seen waajur jàppale leen jàppale seen bopp jàppale réew mi dinaa ci taxaw bu baax a baax ba lépp lu jub njàngale lépp lu jub formation lépp lu leen di jox liggéey dina doon loo xamante ni ci sama mandat bii dinaa ci am taxawaay gu mucc ayib loolu nag dinaa ko def muy fexe ndaw ñi am liggéey fexe ndaw ñi mën a dimbale seen bopp dimbale seen njaboot dimbale seen waajur waaye ñi ma ci mën a àndal mooy ñii nga xamante ne mooy lu ñuy wax secteur privé te ñoom ñoo yore koom gi ci réew mi bu liggéey amee tamit ñoom ñoo koy joxe waaye day fekk nag mu lalu ci secteur privé boo xamante ne dafa am doole ndax réew mi daf koy jàppale état jàppale ko sénégalais yi ay jàmbaar lañ waaye sonn nañ moo tax ci fan yii di ñëw lépp li nga xamante ne war naa ko jël ci ay mesures bokk ko waxtaan ak ko ñoo xamante ne ñoo nekk ci secteur économique bi muy secteur privé muy commerçant yi muy ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo nga ci dinaa ko def pour ñu mën a def loo xamante ne mooy wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci dund gi waaye loolu yëpp tamit gannaaw jafe-jafe yi dañoo war a taxaw ci li dalal réew mi gannaaw def nañu juróom benn fukki at ak ñeenteel di fête indépendance dafa jot tamit ñu taxaw xool ba xam fan lañ bëgg a jëmale Sénégal ak naka lañ ko fa bëgg a jëmale ndax Sénégal dafa war di wéy di doon modèle ci Afrique ci gouvernance maanaam nu ñu téye réew mi
ak ci ni nga xamante ne noonu la ñu respecté ak yelleefu doomu aadama yi fiy dund ba ca réforme institution yooyu maanaam naka la ñuy doolelee li ngan ko réew mi da ci am exemple buñ ca bëgg a joxe te yàgg ko wax tamit mooy man mii bés biñ ma fale ba def ma président de la république ma prêter serment ci laa décidé ne cërub ndombal tànk secrétaire général Pastef les patriotes bi ma tàkkoon tekki naa ko bés ni ko tey pour doon président boo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay ngir ñu jëmale ci waxtaan yi nga xamante ne dafay dalal maanaam espace politique bi maanaam langue politique bi ndax yaakaar nañu ne te loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy waxtaan ak sénégalais yi lii di lépp lu laale ci wote war nañ ko gën a ñongal war nañoo dem ci am loo xamante ne élection dootul dépendre ci ministère de l'intérieur direction générale des élections ndax jafe-jafe yi ñu ci am ren gis nañu ko ñu bëgg samp nag lii di commission électorale nationale indépendante boo xamante ne day moom boppam war a waxtaane tamit li nga xamante ne mooy ni ñuy xoolee ba parti politique yi nga xamante ne bari nañ lool ñu gën leen a boole pour gën leen a mën a wàññi te jàppale tamit parti politique yi nga xamante ne ñu ngi ci langue politique bi am taxawaay gi war di former di animer vie politique bi ñu mën leen a jàppale ci financement te mu doon financement boo xam ne tamit dañ koy saytu bëgg nañu ne tamit lii nga xamante ne mooy coowal fichier électoral fii ci Sénégal jeex ndax mënuñ ci élection yi ñuy dem rek ñu andi coowal fichier électoral ba tax na bokk na ci li ñu bëgg a jëm mooy képp ko am pièce nationale d'identité dootoo gisati ci gannaaw ne mënuloo wote ndax boo amee pièce d'identité doon Sénégal di nga war a wote fas yéene nañ tamit waxtaanee yoon ngir yoonal loolu li ñu koy may mooy toog ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci yoon muy avocat yi muy magistrat yi muy greffier yi muy ñeneen ñi nga xamante ne dañu leen wax ay auxiliaire de justice te seen liggéey jeexee ci yoon wala muy tàmbalee ci yoon ñooñu jàpp nañu bu ñu waxtaanee ak ñoom waxtaan tamit ak citoyen sénégalais yi nga xamante ne bu yoon dalee seen kaw lay dal te ñoom ñooy soxla tamit dem ci yoon pour ñu sàmm seen ak seen yeleef dinañ am yoon gu gën gi nga xamante ne am nañ ko ci fan yi kon yoon dina gën a jubbawaat ak askan mi nga xamante ne ci turam lañ koy joxe waaye lii dafa nekk pàcc rek ci li nga xamante ne rupture la buñ ñu bëgg ko andi te bi ci gën a mag yaakaar naa ci sénégalais di ko xaar ci ñun mooy naka la ñuy sellalee li nga xamante ne ñun ñoo ko moom te mu am ñu koy denc muy gouvernance vertueuse te ànd ak tamit loo yore nga am ci éthique de responsabilité maanaam nga doxal ko ci maandute te tamit xam ne bés dina ñëw nga war a taxaw ci biir kanamu askan wax leen ne li ngeen ma dénkoon nii laa ko doxalee fii laa ci yem nii la mu doon lu ñëpp xam ndax lu ñëpp bokk ñëpp ko war a saytu ngir ñëpp jot ci moo tax lii di guerre dinañ ko xeex gu tar ci réew mi boole ci nag ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk ci réew mi di liggéey réew mi jàppale leen jox leen sécurité jox leen infrastructure jox leen sax ay avantages yenn saay waaye ñuy wëlbati ko nag lempo gu ñu war a fay pour réew mi continuer di màgg di defar ay infrastructure tabax lu ne ñu bañ ko fay ñooñ tamit dinañ ci taxaw taxawaay gu wër ak ñi nga xamante ne dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew ci anam yoo xamante ne warut bëgg nañu tamit dooleel ñi nga xamante ne fépp fu ñu fekk luy yàqu te muy yàqal Sénégal dañ koy wax waaye ñu yàggalee na noot yàggalee na fitnaal te ba mënuñoo wax di xool ni nga xamante ne ay nit rek lay jëriñ waaye luy lor Sénégal la muy ay lanceur d'alerte ñu gën leen a protéger ba fépp fu ñu fekk luy yàqu ñu mën ko wax te dara leen ci fekk bëgg na tamit ñii nga xamante ne dafa am ñu jël alalu réew mi mënuñu ko def seen tur di ko def ci seen tur ñeneen ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéeyee lii fan la jógee mu mujjee feeñal luubal muy ay prête-nom dinañ leen waxtaan bu ñu waxtaan ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara non seulement duñu leen toppee dara waaye bu dee jël nañ alal loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen ñu mel ni IGE mel ni Cour des comptes mel ni OFNAC
ñu dem defi ji ay rapport yooyu war a dem ci procureur sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis loolu bu soobee Yàlla dina jeex ci réew mi ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes génne ci OFNAC askan wi dinañ xam rapport bu lu ci buñ ko dee yóbbu ci yoon nag dinañ ko yóbbu ci yoon bu dee am na ñu ca tuumal loolu yoonay wax ndax taqee nañ ci wala taqeewuñ ci. lii di tamit loo xamante ne yàlla wërsëgal ñu ko muy ay ressources naturelles ba dolli ci dellooy ko ne sax mu am ci léegi ay pétrole ak gaz waaye amoon tamit laata loolu or amoon zircon amoon leneen ak leneen gouvernement bi dina ci bàyyi xel bu baax a baax saytu ko ba xam ndax niñ ko joxee jaadu na ba xam ndax bi ñu leen ko joxee liñ doon xaar ci ñoom pour ñu matal ko ndax matal nañu ko. loolu tamit muy ay audit yoo xamante ne dañ koy def non pas pour fitnaal ay société non pas pour bunt xatal leen waaye pour xool ndax lii nga xamante ne moo ci waroon nekk intérêt Sénégal ndax Sénégal jot na ci ndax sénégalais yi jot nañu ci. ñii nag nga xamante ne ñooy ñi ñuy jëflante ci bitim réew te muy ñoo xamante ne yàgg nañoo ñëw Sénégal nañu xam ne wala bëgg nañoo ñëw Sénégal dañu xam ne Sénégal tey la gën a ubbeeku Sénégal tey la gën a wóor te Sénégal tey la gën a taxaw sax waxatuma la biir Sénégal waaye biir Afrique biir CEDEAO biir UMOA pour dal am fa pour jàmm am fa. ndax ku ne Sénégal nag wax Cheikh Anta Diop ku ne Sénégal wax Léopold Sédar Senghor mi nga xamante ne yàgg naa xar ci tànku tubéyam pour réewum Afrique booloo pour askanu Afrique booloo kon loolu dinañ ci taxaw gën cee taxaw xar ci suñu tànku tubéy ba luñ ci mën a matal rek ci niñ ko waatee ñu matale ko noonu. mbokki Sénégal dañoo war a xam ne gannaaw ba ñu moomee suñu bopp suñu problème ñun rek ko mën a régler kon kenn du ñëw duñu fajal loo xamante ne ñun mën nañ ko fajal suñu bopp waaye bëgguñu koo fajal suñu bopp. lii nga xamante ne nag mënuñu koo defal suñu bopp ndax yàgg dépendre ci bitim réew war nañ ci taxawaay bu baax a baax ba lu ñuy soxla ñu bañ di ko jéggaani. loolu moo tax lépp lu ñu war a def ci mbéy mi ci càmm gi ak ci napp gi dinañ ko matal dinañ ko gën a dooleel pour Sénégal bañ a tey jéggaani lu bari ci li nga xam te ku def koy soxla pour lekk ko. waaye administration publique tamit war nañoo gën a góorgóorlu gën a ñongal seen procédure gën a ñongal nu ñuy liggéeyee pour gën a am ay résultats yoo xam ne dafay jëm ci askan wi gën leen a noppal. loolu moo tax sama gouvernement lépp luy ñëpp am responsabilité wu sàmm Sénégal ci nu mu waree ngir mën ko joxe ci loxo yu mu gën a seddee suñ njaboot ci di ñëw. li ji sama cër mooy tàllal la sama loxo ñëpp dajale ñëpp boole ñëpp tàppe xol yi te fexe tamit ba li nga xamante ne mooy jàmm ak dal gi war ci réew mi pour ñu dem liggéey ko réew mi mën a génn ci guute gu mu nekk wala boog ñu gën ko avancel dinaa ci am taxawaay gu war a war ndax Sénégal dafa war a doon benn bopp bu kenn dul xar ñaar benn bopp boo xamante ne dafa am jàmm ñu jàmmal ko ndax loolu bu sax mooy suñu bàkk muy benn askan benn jëmukaay ak benn gëm-gëm. di wax ndaw sénégalais yi que gis naa seen jafe-jafe dégg naa seen métit waaye dinaa jël seen gént ak li ngeen xamante ne moom ngeen namm ci defaru ak defar seen bopp defar seen waajur jàppale leen jàppale seen bopp jàppale réew mi dinaa ci taxaw bu baax a baax ba lépp lu jub njàngale lépp lu jub formation lépp lu leen di jox liggéey dina doon loo xamante ni ci sama mandat bii dinaa ci am taxawaay gu mucc ayib. loolu nag dinaa ko def muy fexe ndaw ñi am liggéey fexe ndaw ñi mën a dimbale seen bopp dimbale seen njaboot dimbale seen waajur waaye ñi ma ci mën a àndal mooy ñii nga xamante ne mooy lu ñuy wax secteur privé te ñoom ñoo yore koom gi ci réew mi bu liggéey amee tamit ñoom ñoo koy joxe. waaye day fekk nag mu lalu ci secteur privé boo xamante ne dafa am doole ndax réew mi daf koy jàppale état jàppale ko. sénégalais yi ay jàmbaar lañ waaye sonn nañ moo tax ci fan yii di ñëw lépp li nga xamante ne war naa ko jël ci ay mesures bokk ko waxtaan ak ko ñoo xamante ne ñoo nekk ci secteur économique bi muy secteur privé muy commerçant yi muy ñeneen ñi nga xamante ne seen loxo nga ci dinaa ko def pour ñu mën a def loo xamante ne mooy wàññi jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci dund gi. waaye loolu yëpp tamit gannaaw jafe-jafe yi dañoo war a taxaw ci li dalal réew mi gannaaw def nañu juróom benn fukki at ak ñeenteel
di fête indépendance dafa jot tamit ñu taxaw xool ba xam fan lañ bëgg a jëmale Sénégal ak naka lañ ko fa bëgg a jëmale ndax Sénégal dafa war di wéy di doon modèle ci Afrique ci gouvernance maanaam ni ñu téye réew mi ak ci ni nga xamante ne noonu la ñu respecté ak yelleefu doomu adama yi fiy dund ba ca réforme institution yooyu maanaam naka la ñuy doolelee li ngan ko réew mi da ci am exemple buñ ca bëgg a joxe te yàgg ko wax tamit mooy man mii bés biñ ma fale ba def ma président de la République ma prêter serment ci laa décidé ne cërub ndombal tànk secrétaire général Pastef les Patriotes bi ma tàkkoon tekki naa ko bés ni ko tey pour doon président boo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay ngir ñu jëmale ci waxtaan yi nga xamante ne dafay dalal maanaam espace politique bi maanaam langu politique bi ndax yaakaar nañu ne te loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy waxtaan ak sénégalais yi lii di lépp lu laali ci wote war nañ ko gën a ñongal war nañoo dem ci am loo xamante ne élection dootul dépendre ci ministère de l'intérieur direction générale des élections ndax jafe-jafe yi ñu ci am ren gis nañu ko ñu bëgg samp nag lii di commission électorale nationale indépendante boo xamante ne day moom boppam war a waxtaane tamit li nga xamante ne mooy ni ñuy xoolee ba parti politique yi nga xamante ne bari nañ lool ñu gën leen a boole pour gën leen a mën a wàññi te jàppale tamit parti politique yi nga xamante ne ñu ngi ci langue politique bi am taxawaay gi war di former di animer vie politique bi ñu mën leen a jàppale ci financement te mu doon financement boo xam ne tamit dañ koy saytu bëgg nañu ne tamit lii nga xamante ne mooy coowal fichier électoral fii ci Sénégal jeex ndax mënuñ ci élection yi ñuy dem rek ñu andi coowal fichier électoral ba tax na bokk na ci li ñu bëgg a jëm mooy képp ko am pièce nationale d'identité dootoo gisati ci gannaaw ne mënuloo wote ndax boo amee pièce d'identité doon Sénégal di nga war a wote fas yéene nañ tamit waxtaanee yoon ngir yoonal loolu li ñu koy may mooy toog ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci yoon muy avocat yi muy magistrat yi muy greffier yi muy ñeneen ñi nga xamante ne dañu leen wax ay auxiliaire de justice te seen liggéey jeexee ci yoon wala muy tàmbalee ci yoon ñooñu jàpp nañu bu ñu waxtaanee ak ñoom waxtaan tamit ak citoyen sénégalais yi nga xamante ne bu yoon dalee seen kaw lay dal te ñoom ñooy soxla tamit dem ci yoon pour ñu sàmm seen ak seen yeleef dinañ am yoon gu gën gi nga xamante ne am nañ ko ci fan yi kon yoon dina gën a jubbawaat ak askan mi nga xamante ne ci turam lañ koy joxe waaye lii dafa nekk pàcc rek ci li nga xamante ne rupture la buñ ñu bëgg ko andi te bi ci gën a mag yaakaar naa ci sénégalais di ko xaar ci ñun mooy naka la ñuy sellalee li nga xamante ne ñun ñoo ko moom te mu am ñuñ koy denc muy gouvernance vertueuse te ànd ak tamit loo yore nga am ci éthique de responsabilité maanaam nga doxal ko ci maandute te tamit xam ne bés dina ñëw nga war a taxaw ci kanamu askan wax leen ne li ngeen ma dénkoon nii laa ko doxalee fii laa ci yem nii la mu doon lu ñëpp xam ndax lu ñëpp bokk ñëpp ko war a saytu ngir ñëpp jot ci moo tax lii di guerre dinañ ko xeex gu tara ci réew mi boole ci nag ñi nga xamante ne tamit dañoo nekk ci réew mi di liggéey réew mi jàppale leen jox leen sécurité jox leen infrastructure jox leen sax ay avantages yenn saay waaye ñuy wëlbati ko nag lempo gu ñu war a fay pour réew mi continuer di màgg di defar ay infrastructure tabax lu ne bu ñu bañ ko fay ñooñ tamit dinañ ci taxawaay gu wër ak ñi nga xamante ne dañ koy jël di ko yóbbu bitim réew ci anam yoo xamante ne warut bëgg nañu tamit dooleel ñi nga xamante ne fépp fu ñu fekk luy yàqu te muy yàqal Sénégal dañ koy wax waaye ñu yàggalee na noot yàggalee na fitnaal te ba mënuñoo wax di xool ni nga xamante ne ay nit rek lay jëriñ waaye luy lor Sénégal la muy ay lanceur d'alerte ñu gën leen a protéger ba fépp fu ñu fekk luy yàqu ñu mën ko wax te dara leen ci fekk bëgg na tamit ñii nga xamante ne dafa am ñu jël alalu réew mi mënuñu ko def seen tur di ko def ci seen tur ñeneen ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamante ne pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéeyee lii fan la jógee mu mujjee feeñal luubal muy ay prête-nom dinañ leen waxtaan bu ñu waxtaanee ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara non seulement duñu leen toppee dara
waaye bu dee jël nañ alal loolu tax nañu jël alal delloowaat ko ci réew mi ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen ñu mel ni IGE mel ni Cour des comptes mel ni OFNAC ñuy dem defi ji ay rapport yooyu war a dem ci procureur sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis loolu bu soobee yàlla dina jeex ci réew mi ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes génne ci OFNAC askan wi dinañ xam rapport bu lu ci buñ ko dee yóbbu ci yoon nag dinañ ko yóbbu ci yoon bu dee am na ñu ca tuumal loolu yoonay wax ndax taqee nañ ci wala taqeewuñ ci. lii di tamit loo xamante ne yàlla wërsëgal ñu ko muy ay ressources naturelles ba dolli ci dellooy ko ni sax mu am ci léegi ay pétrole ak gaz waaye amoon tamit laata loolu or amoon zircon amoon leneen ak leneen gouvernement bi dina ci bàyyi xel bu baax a baax saytu ko ba xam ndax niñ ko joxee jaadu na ba xam ndax ni biñ leen ko joxee liñ doon xaar ci ñoom pour ñu matal ko ndax matal nañu ko. loolu tamit muy ay audit yoo xamante ne dañ koy def non pas pour fitnaal ay société non pas pour bunt xatal leen waaye pour xool ndax li nga xamante ne moo ci waroon nekk intérêt Sénégal ndax Sénégal jot na ci ndax sénégalais yi jot nañu ci. ñii na nga xamante ne ñooy ñi ñuy jëflante ci bitim réew te muy ñoo xamante ne yàgg na ñoo ñëw Sénégal nañu xam ne wala bëgg nañoo ñëw Sénégal dañu xam ne Sénégal tey la gën a ubbeeku Sénégal tey la gën a wóor te Sénégal tey la gën a taxaw sax waxatuma la biir Sénégal. Demain 4 avril 2025 nous célébrerons ensemble le 65e anniversaire de l'accession de notre pays à la souveraineté internationale. À toutes et à tous, j'adresse mes chaleureuses félicitations. En ce moment de communion nationale, j'ai une pensée émue pour tous les djambars tombés au champ d'honneur et pour tous les êtres chers qui nous ont quittés. Je compatis également au nom de toute la nation à la souffrance de tous ceux qui luttent contre la maladie ou qui traversent des moments difficiles. Cette année encore, la fête de l'indépendance se déroule sous le signe de la communion spirituelle, en plein carême chrétien et au lendemain de la fin du mois béni du Ramadan. Ces moments d'intense ferveur spirituelle et de grâce nous rappellent que la foi est notre plus belle richesse et qu'elle alimente au quotidien notre capacité exceptionnelle à vivre ensemble dans la fraternité, l'harmonie et la diversité. Rendons grâce au Tout-Puissant pour cette heureuse coïncidence et prions ensemble pour qu'il agrée nos dévotions et continue de veiller sur le peuple sénégalais. Face aux défis des temps, les valeurs héritées de nos aînés nous invitent à toujours unir nos forces dans les moments cruciaux de notre histoire. Nous devons tout faire pour préserver ce précieux legs qui constitue une dimension essentielle de notre patrimoine immatériel. C'est cela l'esprit de notre inébranlable volonté de vivre ensemble que résume si bien notre devise nationale: un peuple, un but, une foi. Mes chers compatriotes, voilà 65 ans maintenant que nous avons pris notre destin en main. 65 ans que le Sénégal affirme fièrement sa souveraineté. 65 ans que le Sénégal poursuit sa marche vers le progrès, malgré les turbulences du monde. Porté par l'idéal d'un Sénégal libre, souverain, juste et prospère, les conquêtes successives de droits et libertés ont posé les jalons d'un modèle démocratique fécond qui se renforce de jour en jour par le dialogue. Cette maturité démocratique permet aux divers acteurs politiques et sociaux de notre pays de s'exprimer librement, de rivaliser âprement au besoin, mais toujours de reconnaître le verdict des peuples souverains. Aujourd'hui, plus que jamais,
Nous devons tirer parti de cette force motrice pour redresser ce qui doit l'être et donner corps aux aspirations de notre peuple et aux espoirs de notre jeunesse. Mes chers compatriotes, le 4 avril, c'est aussi la fête des forces de défense et de sécurité. C'est l'occasion de rendre un hommage à l'ensemble de nos djambars, piliers de notre nation et remparts ultimes de notre quiétude. À vos aînés et à tous nos anciens combattants, je réitère la reconnaissance et la gratitude infinie de toute la nation. Le thème retenu cette année, à savoir vers la souveraineté technologique et industrielle des forces de défense et de sécurité, témoigne de notre ambition collective et du niveau élevé d'exigence que nous nous sommes fixés pour vous accompagner dans votre mission. Chers membres des forces de défense et de sécurité, hommes et femmes de devoir, vous êtes les garants de notre paix et les protecteurs infatigables de notre souveraineté. Vous incarnez avec honneur et abnégation l'essence même du concept armée-nation. Votre présence quotidienne auprès des populations, votre engagement actif pour la sécurité nationale, la lutte contre les catastrophes naturelles et la préservation de nos ressources stratégiques font du Sénégal une nation armée pour mieux prendre en charge son destin. À cet effet, la modernisation technologique et industrielle des moyens logistiques et matériels de nos forces de défense et de sécurité, essentielle à notre souveraineté et à notre sécurité collective, est inscrite au cœur de nos priorités. Mes chers compatriotes, voilà un an déjà que nous avons entrepris de transformer profondément notre pays, en dressant avec rigueur et lucidité un diagnostic sans complaisance de la situation économique. Même si la situation actuelle révèle des défis encore plus grands que nous devons relever, le devoir de vérité constitue le socle de la rupture systémique que nous avons engagée avec détermination et responsabilité. D'ores et déjà, le gouvernement s'est résolument engagé dans un vaste chantier de réformes. Elle vise l'optimisation des finances locales, une politique budgétaire transparente, la rationalisation des dépenses et la gestion efficiente de la dette pour préserver la viabilité des finances publiques. Mes chers compatriotes, d'importants efforts ont été consentis pour apurer, pour une période de 4 années, les arriérés dus aux opérateurs agréés pour les semences et pour le matériel agricole pour plus de 80 milliards de francs CFA. Sur un montant de 113 milliards constaté à la fin 2024, une somme de 70 milliards a été décaissée à la fin du mois de mars 2025. Il en est de même du secteur des BTP, où des paiements sur des arriérés de 62 milliards ont été effectués et un montant de 66 milliards est prévu dans la loi de finances initiale 2025. Enfin, l'appurement des rappels, loin d'être exhaustif, a atteint 19 milliards de francs CFA à la fin du mois de mars 2025 pour un effectif bénéficiaire de 9 479 enseignants. Il s'y ajoute des mises en solde concernant 1198 maîtres et professeurs contractuels pour un impact budgétaire annuel de 5 milliards 79. Pour renforcer et soutenir activement l'autonomisation économique des femmes, la phase 2 du programme PAVI de la DER, avec une dotation d'un montant de 107 milliards, sera lancée dans les prochains jours. Elle sera couplée à un vaste programme innovant de 3 000 fermes intégrées sur une superficie globale de 15 000 hectares, réparties sur l'ensemble du territoire et associant agriculture et élevage. Ainsi, dès cette année 2025, nous lancerons le programme innovant des coopératives agricoles communautaires,
structure destinée à renforcer les capacités de production des agriculteurs et éleveurs, notamment des jeunes et des femmes, et à favoriser leur accès au marché. Ces avancées réalisées malgré les contraintes budgétaires sont le socle de perspectives ambitieuses. Mes chers compatriotes, dans ce contexte marqué par la rareté des ressources, seule la discipline budgétaire, qui n'est pas négociable, nous permettra d'engager avec confiance le redressement indispensable de nos comptes publics. Le basculement intégral très prochain dans le système intégré de gestion de l'information financière permettra également de renforcer l'intégrité des opérations budgétaires et financières et le suivi strict du patrimoine de l'État. Cette stratégie se traduit par nos efforts constants pour alléger concrètement le coût de la vie, avec la baisse continue des prix des denrées de première nécessité, tout en préservant la qualité de vie des Sénégalais en matière de santé et d'environnement. Ces baisses, comme je l'avais annoncé récemment, se poursuivront par la grâce de Dieu. Avec l'entrée récente de notre pays dans l'ère de la production pétrolière et gazière, nous veillerons à ce que les ressources stratégiques soient exploitées dans la transparence et le respect absolu de l'environnement pour le bénéfice du peuple sénégalais. Dans le cadre de la réappropriation de nos ressources, le processus de renégociation des contrats suit son cours normal. Les résultats obtenus à ce stade sont plus que satisfaisants. Ils seront communiqués à temps opportun au peuple sénégalais. Conscient de la priorité de l'accès universel à l'eau, nous avons engagé la réalisation de la phase 2 des forages ruraux et lancé les études de faisabilité du grand transfert d'eau. Ce dernier projet, très structurant comme les autres, portant sur les autoroutes de l'eau, contribuera à la sécurisation de l'approvisionnement en eau potable pour près de 15 millions de Sénégalais. Dans la même dynamique, nous accélérons les projets sur l'électrification rurale pour l'atteinte rapide de l'accès universel à l'électricité. Pour ce faire, nous veillons rigoureusement à la bonne exécution des chantiers, afin que les délais soient respectés et les coûts maîtrisés, notamment grâce à la renégociation de contrats majeurs permettant l'électrification d'environ 2740 localités supplémentaires. S'agissant du foncier, il a fait l'objet d'un audit inédit ayant conduit à des mesures correctives qui sont en cours de mise en œuvre. Désormais, la gestion du patrimoine foncier se fait avec rigueur, transparence et responsabilité, mettant ainsi progressivement un terme aux pratiques de bradage des terres, tout en garantissant une répartition juste et équitable des ressources nationales. Cette dynamique sera poursuivie avec la relance des concertations sur la délicate, mais nécessaire et inéluctable réforme foncière. Mes chers compatriotes, les efforts déployés pour la mise en œuvre des accords de paix en Casamance sont le témoin de notre attachement à notre vivre ensemble, à notre fraternité restaurée et à l'unité profonde de la nation sénégalaise. Avec le plan Diomaye pour la Casamance, nous avons engagé un processus irréversible de réconciliation et de retour digne des populations déplacées. Notre vivre ensemble fondé sur des valeurs cardinales constitue notre trésor commun. C'est pourquoi la cohésion nationale demeure ma seule et unique boussole. Convaincu que la solidité d'une nation se mesure aussi par sa capacité à dialoguer, j'accorde une importance particulière au dialogue social et à la concertation permanente avec toutes les composantes de notre société.
C'est pourquoi j'ai récemment instruit le Premier ministre, M. Ousmane Sonko, d'organiser la grande concertation nationale avec les partenaires sociaux, avec les autorités religieuses et coutumières, la société civile, le secteur privé et l'ensemble des forces vives de la nation. Nous poursuivons sans relâche cette démarche participative et inclusive. Ainsi, nous matérialisons notre engagement à garantir une cohésion nationale toujours renforcée, fondement indispensable du Sénégal juste, solidaire et prospère auquel nous aspirons tous. Il me plaît ainsi d'informer le peuple sénégalais que les lois sur la transparence sont finalisées et mises dans le circuit pour leur examen prochain en Conseil des ministres. Par ailleurs, les travaux du comité ad hoc chargé de la mise en œuvre des consensus issus des assises de la justice se poursuivent sereinement. À ce jour, le projet de loi organique relatif à la Cour constitutionnelle, le projet de révision de la Constitution, le projet de loi organique relatif au Conseil supérieur de la magistrature, ainsi que les décrets d'application y afférents, ont été finalisés et transmis pour validation. Les textes consacrant le juge des libertés et de la détention, ainsi que les modifications du Code pénal et du Code de procédure pénale pour ce qui concerne, entre autres, les retours de parquet, suivront bientôt. Dans le sillage des concertations, j'annonce que le thème de la prochaine journée nationale du dialogue portera sur le système politique. Le projet de terme de référence déjà finalisé sera transmis dans les meilleurs délais à toutes les parties prenantes pour amendements et contributions pour une meilleure préparation des travaux. Mes chers compatriotes, l'état des finances publiques de notre pays, tel que révélé par l'audit effectué, nous impose de compter d'abord sur nous-mêmes pour redresser la situation. Nous en sommes bien capables et nous le réussirons avec la mobilisation de toutes et de tous. En effet, l'histoire des nations nous enseigne que le chemin du développement nécessite des sacrifices collectivement consentis afin que des lendemains meilleurs puissent advenir. J'appelle donc chacune et chacun à faire preuve de résilience, de solidarité active et d'engagement patriotique face aux défis nombreux et complexes qui se dressent sur notre chemin. Regarder dans la même direction, celle du proche avenir de nos enfants doit être l'horizon fédérateur de toutes nos énergies. Ensemble, forts de notre unité et de notre détermination, nous bâtirons le Sénégal juste et prospère auquel nous aspirons. Vive le Sénégal souverain, vive l'Afrique unie et debout. Bonne fête de l'indépendance à toutes et à tous. Mbokki Sénégal, ëllëg ñeenti fan ci weeru avril dinañu génn wane suñu mbégte ci bu ñu moomee suñu bopp juróom benn fukki at ak juróom a ngi nii. May xalaat di ñaanal ñépp ñi nga xamante ne wane woon nañu ci taxawaayu njàmbaar pour Sénégal moom boppam, waaye di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi di soldaar yi wàcc liggéey ci défendre indépendance boobu ak fépp fu ñu ko mën defe. Di xalaat tamit ñépp ñi nga xamante ne feebar nañu wala boog ñu nekk ci jafe-jafe yi nga xamante ne feet bi fekk na leen ci. Yàlla may ñu nag xéewal ci at wii mu ànd ak weer woo xamante ne weeru woor la ci chrétien yi, waaye yu tamit ñuy door a génn ci weeru koor ci jullit yi. Muy wane ne Sénégal li suñu doole mooy gëm-gëm, moo ñuy jox muñ gi war, waaye moo ñuy jox muñalante gu war suñu diggante ak booloo ci jàmm ak ci dëgg.
tombe gii mu tombe nag dañ ciy ñaan yàlla lépp luñ ko ci jaamu mu nangul ñu ko, waaye tamit mu wéy di def yërmande ak xéewal ak naataange fii ci biir Sénégal. mu am nag ay valeurs yoo xam ne dañ ko donnee ci ñi fi jiitu woon, muy wane ne dañu war a boole suñu doole ak suñu kattan, rawatina ci bu ñu demee ba nekk ci jafe-jafe yoo xam ne suñu xel ak suñu xalaat ak suñu xarañteef rekk ñu ci mën a génne, di fàttaliku suñu bakkum réew di benn askan am benn jëmukaay te bokk gëm-gëm. mbokki Sénégal, juróom benn fukk at ak juróom ñu moom suñu bopp, juróom benn fukk at ak juróom Sénégal di wane ne que réew bu ñu respecté la ci biir réew ak ci bitim réew, ci biir Afrique ak ci bitim réew. waaye juróom benn fukk at ak juróom Sénégal di gën a am ay jéego ci suqaliku. lii nga xamante ne moom lañu fiy doxalee di réewum droit ak réewum liberté mu doon loo xamante ne ci xeex lañ ko foqar ci te di ko sàmm bés bu ne ci jàmm ak ci waxtaan, moo tax ñu naw ñu fii ci biir Afrique ak ci bitim réew. loolu nag tax ba ak nu ñu mën di woroo ci kàddu ak ni gis-gis yi mën a wuute, nangul nañu ku ne muy wax lu muy xalaat ci respecté sa moroom, waaye bés bu demee ba askan wi tànnal boppam ñépp nangu ne lii mooy tànneefu askan wi. loolu moo war a nekk fu ñuy jëlee suñu doole, loolu moo war a nekk suñu weeruwaay, ndax ñu mën a wuyoo lii nga xamante ne moom la ñuy woote di jub di jubal ak jubanti, waaye tamit taxawoo askan wi ci bëgg-bëggam ak ndaw ñi ci seen yaakaar. mbokki Sénégal, ku wax 4 avril wax tamit fête bu rëy ci ñi nga xamante ne ñoo yore kaaraange réew mi. ma di leen wax sama mbégte ci ñoom, di leen jaajëfal, di leen wax ne kontaan na trop ci seen taxawaay ci biir réew mi, ndax ñoom ñoo ñuy may dal gi tax ñu mën a doxal suñu yitte ak taxawoo askan bi. di xalaat ñi nga xamante ne ñooy seeni mag, di xalaat anciens combattants yi, di leen wax ne askan wi amal na leen njukkal gu rëy. lii nga xamante ne mooy teemu feetu indépendance su ren gii mooy naka la ñu fexee ba moom suñu bopp ci war a xarala yi, waaye ci lépp loo xamante ne mën nañoo jox ngànnaay gu ñu aaree suñu bopp. dafay wone ne rekk taxawaay gu ñu am ci taxawoo leen ci seeni mission, waaye tamit taxawoo leen ci seeni liggéey bés bu ne. muy góor muy jigéen ñi nekk ci kaaraange réew mi, yéen a tax ba jàmm am biir Sénégal, ba képp koo xamante ne yaa ngi doxal say activité ci jàmm ak ci xel mu dal amel na leen njukkal. ngeen di ko def nag ànd ci honneur ak mbégte ak engagement bu tax ngeen di jëmal lii ñuy wax booloo ci diggante armée ak askan wi. di taxawoo tamit sénégalais yépp ak fépp fuñ mënti nekk, lu weesu ci kaaraange gi, waaye jëm tamit ci saa yu leen nattu jot dalee ngeen taxaw seen wet comme ni ngeen ko defee daaw ci bu taw yu méttee ba am ñu mu sonn. ñu ngi liggéey àndanoog yéen, àndanoog ñépp ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci lépp lu ñuy jox souveraineté industrielle, te ñu def ko nag fulla gu mat sëkk di tomb gu am solo ci suñu programme. mbokki Sénégal, ata ngi nii ngeen dénk ñu réew mi, ñu ñëw wax leen fan la réew mi toll ci lu amul benn nëbbu, lal ko ci dëgg kese, ndax jàpp ne ci dëgg rekk lañ mën a tabax lu dëggu ak lu yàgg. waaye bi ñu leen wonee lool ba pare dañoo tàmbali ci saa si andi saafara ci li nga xamante ne moo andi situation bu ñu nekk. gouvernement bi soobu ci ay réformes yu am solo yu mën a tax ñu andi transparence ci ni ñuy gérer finance publique Sénégal. mbokki Sénégal, waaye ni mbir mi métti terewuñoo jëf pour taxaw askan wi ci ni ñu leen war a taxaw. doore ko daaw ci bi ñu ñëwee fekk ñeenti at yoo xam ne
ñi nekkoon opérateur agréé ci semence ak matériel agricole ñu fay leen 4 at ci leen nguur gi yorewoon waaye tamit taxawoo secteur BTP bi ci seen arriéré yi waaye tamit fexe ba at gii di ñëw ñu am lu ñu leen nattal pour mën lañ ko fayee taxaw tamit lépp loo xamante ne ay rappel la te ñu amel ko jàngalekat yi dugal ci xaalis yu bari waaye fexe tamit ba lu mat daanaka fukki junni ci ñoom doon ñoo xamante ne dina leen laal waaye ci at yi rek ñu jël junni ak téeméer ak juróom ñeent fukk yu teg dugal leen ci mise en solde terewu ñoo tamit taxawoo jigéen ñi fas yéene lancé ci fan yii di ñëw ci lu mat téeméeri milliards ak juróom-ñett lii programme bi nga xamante ne noonu la ñuy financé ndaw ñi ak jigéen ñi war ko boole nag ci programme boo xam ne dina mat lu 3 junniy ferme intégré yoo xam ne buñ ko xaymaa ci lu mu war a jël ci ay hectare dina mat 10 junni ak juróom ngir rek mbéy ak càmm te at gii ñu nekk tamit dinañu commencé installer lii coopérative agricole communautaire yi pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi pour fexe mbéy gën a am doole nit ñi mën a am ci lu ñu téye mbokki Sénégal ci jamono jii nga xamante ne nag koom-koom manqué na ci réew mi xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere moom rek a ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk lépp loo xamante ne xarala yu bees yi la dinañ ko ci dugal ngir fa dërëmu Sénégal dugg ñu mën ko toppaat te tamit balaa mu fay dugg nu mu fa war a duggee maanaam topp procédure yi nga xamante ne moom la ñu teg loolu yëpp buñ ko dee def bëgg a taxawu askan wi moo tax comme nuñ ko nekkee di defee ci bu ñu ñëwee ba léegi di xar suñu tànk tubéy ngir mën a wàcce lii nga xamante ne mooy njëgu lépp lu ñuy jëfandikoo muy denrée de première nécessité yi te du tere nag li Sénégalais yi soxla ci wàllu cet ak ci wàllu wér-gu-yaram gouvernement baa ngi ci taxaw tem waxoon naa leen ne dinañu continuer di wàññi nañu yàggul dara te di bu wàññi bi tamit bu weesoo nañu wàññiwaat ay yeneen wàññi ci weer yi di ñëw bi ñu yàlla xéewalee waat ci contrat yi maanaam renégocier waat leen mën naa leen xibaar ne que liggéey baa ngi wéy te fu ñu toll nii résultat yi ñu ci am sant nañ ci yàlla bu baax a baax te xaajagul bay jeex xam nañu nag ci Sénégalais yi fu ñu nekk lii di ndox ak courant yitteel na leen lool moo tax bu ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi ay gox yu bari commencé nañ gis seen ndox mi ji sant yàlla gi am nañu yaakaar ci lu mat ci 2 junni ak juróom-ñaari toon téye ko ñeneen ñi mënuñu cee jot wala balaa ñu ciy jot dañ ciy sonn audit biñ ci def nag lépp lu mu wone ñu ngi ko ciy def waaye fas yéene tamit gan ko téye ak rigueur transparence ak responsabilité noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan ndax fu ñu mën di jaar lu mënte ñàkk la fokk réforme foncière bi nga xamante ne ku ne ñëw na yëkkati ko tegaat ko ci suuf ñu def ko ba mu
day wone na ñun Sénégal benn bopp la waaye benn bopp boobu doonte bu ñu amee féewaloo li ci war mooy toog waxtaani ko am nañ ci avancement bu baax ci lu yàggul dara ma ciy félicité bu baax le premier ministre Ousmane Sonko mu fekkee woon signature accord yi war a mën a tax ñu mettre en œuvre liñ fi jotoon déggu ñu wéyal ci nag di doxal le plan Diomaye pour la Casamance ngir lii nga xamante ne juboo waat la ak liy delloosi waat askan wi dawoon gox-goxaan yooyu mën a nekk ci nu ñu gën a respecter seen dignité mbokki Sénégal lii di juboo ci biir réew mi ak jàmm ak stabilité lépp lu may def suba ak ngoon ci loolu laa teg samay bët ñu mën di xàccandoo di dóorandoo loolu nag dañ ciy dugal ñépp te loolu moo taxoon ci fan yi ñu génn ma joxoon ndigal premier ministre Ousmane Sonko ne ko na waxtaan ak ñépp ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal mbir mi ndax ñu mën a xam fan réew mu toll lan mooy jéego yi ñu ci def ak fan lañ ko mën a jëme ñépp jàpp ci ndax ñoo ko bokk mbokki Sénégal lépp loo xam ne diggoo woon naa ko ak yéen mooy lépp lu tax lii di cohésion nationale mu gën a dëgër lii di juboo gi lii nga xamante ne lépp luy féewaloo la ñu gën ko mën a soril loolu moo tax ma bëggoon leen wax tamit loolu mënta nekk tant que yoruñu ci dëgg yorin gu set sénégalais yi tamit xam